asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sangi sallallahu ñu leen di nuyu leen ñaan jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli wér dolli dal dolli jàmm si réew mi tey di ñëwaat ak si yéen si seen émission bu am solo bi di Mon Weekend si njëriñu tamaate xam nga tamaate moom la ñuy wax légume fruit moom légume la fruit la bokk na si rare condiment yi nga xam ne dañuy wax légume wax leen fruit boo nee légume juumoo boo nee fruit juumoo ñu wax tuddee ko légume fruit li tax nag ñu koy digal góor ñi dafa baax si wàllu prostate boo koy jël dafa lay prévenir doo am jafe-jafe prostate mais aussi daf lay dimbali boo ko amee it daf koy saafara ndax ñeenti mbir dafa bari ndox bariwul suukar bariwul protéine dafa bari vitamine C moom tamaate dafa am provitamine A moo tax mu baax si bët boo ko dee jël lu bari dafay leeral bët dafa am caroténoïde am vitamine B vitamine E magnésium phosphore potassium buñ ne la déjà magnésium phosphore baax na si ay yax buñ ne la potassium boo ko dee jël lu bari sa tension du yëg lu am solo moom tamaate xale yu jigéen bëgg war nañu koy jël lu bari ndax day joxe taay fiin bu bëggee finesse ndax gars yi dañu fowukaay day oyof bu bëggee nekk taay fiin day lekk tamaate bu ñu lu bari lu si baax la dafa am ay antioxydant kon dafay lutter contre le vieillissement boo ko jël doo gaaw a màgget dafay renforcer système immunitaire dafay rafet yeesal say sidit say cellules aussi muy lu am solo am na ñeenti xeetu feebar ñeenti xeetu cancer yoo xamante ni boo ko dee jël del la musal si cancer yooyu bokk na si canceru prostate canceru poumon muy xëtër yi prostate xam ngeen ko canceru ween ak canceru colon ñeenti cancer yooyu boo dee jël tamaate bu ñorul lu bari yàlla mën na si aar wàllu res dafay protéger le foie daf koy dundal mu res doomu aadama boo amee jafe-jafe ba sa wax leeratul problème voix ngay lekk tamaate bu ñorul da ngay joxaat day dindi loolu ñu perdre voix muy lu am solo dafay dindi ay déchets si yaram doomu aadama ay saleté ndax chlorure bi si nekk dafay tax doo am engourdissement say tànk du sadd ndax sulfure bi nekk si biir soo amee fi ñuy jeexale inflammation des yeux bët yu metti di lakk di jooy jëlal tamaate bi def ko si ndox di ko sëlma di si xool si kàttanu yàlla di nga am wér ñu may leen di si tamaate ba beneen daañu ci ñëwaat incha allah yaatal